président supporter Gris dégg naa keroog làmb ja sa mafia bi yeeg coow lee kërën fu ne nag dugg nga fa pour bëggoon saayam ndam nga def mobilisation bu am solo nga yëngal stade bi ba gars yi na ma la meilleur président supporter loolu gars yi di la ko bàkkee nga nekk fi tamit xale maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw maa lay nuyu di la fay di nuyu ñëpp di nuyu suñu mbër Gris Gamady di nuyu waa Tëngéej di nuyu axlu làmb di nuyu ñëpp combat bi nag ñun xamoon nañu dañuy daan bu demoon ba 99 minutes dañuy daan billaay wallaay amul feneen entraîné wuñ ko sax benn 1 an benn lii nii 1 mois lañ ko entraîné ku dul amul feneen sax buñ ko jàppee dañ koy daan voilà nag noonu la demee te ñun dañoo war a tëggal si làmb yi mag yi combat yi mag yi lañ soxla voilà nañu jox Malick Niang voilà Malick Niang lañ soxla nañu jox Malick Niang ñun ragaluñ kenn ñun day ragaluñ encaissé coup ñun lu ñuy encaissé moo ëpp coup voilà nag noonu la demee nag te nañu jox si mbëri mag yi lañ soxla si ponkal yi lañ soxla wuñ ko ay si lii nii ay mbuja de ñun si ponkal yi lañ soxla ñuy dóoraate yi si ñooñu lañ soxla nañu jox Malick Niang wala Franc barki alxuraan. nan nga dundee làmb ji ci côté parce que boo jiitee ay supporters. waaw nit ñi bari tamit ak côté jàppale beeg yooyu lan nga war a wax autorités yi pour ñu gën a jàppale. waaw parce que yéen supporters yi. saa bu leen di may ay ticket rek loo leen mobiliser du doy. waaw ndax ñun moom beneen instant man maa génn si boppam di ut ay ticket pour di jëndaat pour ticket ndax ay groupe nit ñoo taxoon foofu naan booy ñoo bëgg a dugg fekk bolog yu ñu jundoon yëpp jeex na. billaay wallaay amul feneen 3 personnes la andi 3 personnes la andi. ñu la yoo jënd ba ticket yi jeex policiers yi dañoo yàgg ba si yàgg ñu xàmmee ma naan ma booy xanaa yaay président supporter da ngaa ndaw si président supporter maanaam du loolu sax nit boo mënee mobiliser rek mën nga lépp voilà nag te instant yi waaw mooy loolu ñu ngi ñaanal suñu mbër di ñaanal ñëpp ñu jàpp si làmb ji di nuyu Issa di nuyu Amady di nuyu ñëpp ndax buñ demee si ñoom neena luñ ñu dañoo ñëw accueillir ñu jàppale ñu jàpp si combat bi ñu ngi nuyu waa daral bi yëpp tamit di wax tamit waa axlu làmb nañu ko sel beneen combat ñu toj mbaa rek foofu suuf rek daw voilà nag yoole ko billahi wala papa ñu ngi lay nuyu di la ziar fan yii passé sa doom amoon combat bu mag suñu borom defal ko ci ndam ñu def interview ba pare mu ne mënoo koo dem parce que faaw sama kilifa wax ndax tamit waaye xale nekkee mag ñi di def témoignage ci ñoom dina gën a dalal xelu ñi nga xamante ni ñooy seetaan interview bi yi nga xamante ni bu duggee àdduna ñoo koy bàyyi xel maa ngi lay nuyu di la ziar nga waxal ñu ci Gris. maa ngi lay sant di la gërëm di kontaan si yow di kontaan encore sama doom bi li mu wax sama doom la na man ak baayam lo 40 ëpp na 40 ans man ak moom ba moom mu ñëw fekk ñu fii te moom bu amuloo li ñu bett ñu dama ne li may wax nii sama akulaay taalaay may wax baaxaay bi mu baax ak yar bi mu yar bu amuloo li billahi wallahi mu bett ñu ngi koy ñaanal yàlla rek moom Gris bii di Muntaka yàlla na ko jox ndam yu bare te li may wax keneen tam bu toogee loolu lay wax dafa am baay bu baax am nday bu baax am ay xarit baayam yu baax moom si boppam mu ñëw baax kon na ko yàlla defal jàmm am ay garam yi nga xam ne ñu ngi koy sekk ñoom ñëpp ñu baax ku mel ni dégg maama jibi ba Salif ba Bilal ba ñoo nekk ay magam ñu nekk fi ay jàmm salaam lépp lu ñu bëgg ñu mag ñu defal ñu jàmm aka ñoom Muntaka aka ñoom boo leen xool weete Kassa Mansour aka ñoom Tidiane Amadou Tidiane ak ñoom Abdoul Aziz ñoom ay rakkam kon nag yàlla na leen yàlla defal jàmm kontaan naa si moom te li may wax ni keneen tam bu ñëwee wax ndax jëfu kii Gris nii mu ngi def ay jëf yi nga xam ne sama diggante ak yàlla rek moo mën a fay ñun de mënuñu ko fay ñëpp ñoo ko giram ñëpp ñoo ko sant kon yàlla na ko yàlla defal jàmm kontaan naa si moom yàlla na yàlla defal jàmm ak xale yi mu àndal yëpp tam xale dara bi yëpp yàlla na leen yàlla defal jàmm ndax dañu ko couvrir ñun ñëpp ñu bëgg ko ànd ak ñun ñu leen gunge ñun dañ leen di gunge rek day kontaan si ñoom ñëpp na amul kii amul ka amul xale amul bu mag yal na la yàlla defal jàmm ñoom ñëpp yaa rabbal alamin kontaan naa sa rajo bi yow dama la bopp kontaan yaay booy yaakaar naa ni léegi nga ñëw mais gars yi dañ ne mënuñu wax ba pare dem du ñu jox suñu yaay yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu dalal fii
ndax tey bu ñëwoon fii fekk leen fii ñu wan ñu beneen kanam amaana ñun dinañ fi xat ba tey duñ fi mën a yaatal ba teraanga gu nekk ba ñu fekk lan nga nu mën a wax ci Gris ak waa daral bi nga xamante ni ñoom ñëpp àndandoo nañ wax dëgg yàlla wane ni ñoom ñëpp benn lañ te koo laalee kii laal nga kee bu kii amee ndam ñoom ñëpp am na ndam ginnaaw bañ la nuyoo ba pare. asalaamaaleykum man nag mënuma wax. ndeysaan moo tax nangu ma woon sax génn. ndeysaan waaye bésu Mountaga bi Gris mi il faut dinaa si wax. waaw ndax lu takk si ñoom rek ñëpp a ma bëgg. seen papa moo ma njëkk a bëgg. doomam yi ñoo bëgg ma waa daral gi ñëpp a ma bëgg. man ripaas laay jaay fii waaye réccuwuma li ma fi doon ñëwee. du ma lekk sama kër weeru koor fii laay ndogoo Gris bëggul dégg sax may jàmbat dara. day ñëw yëkkati alalam jox ma jibi ñëw aw fii bile aw fii waa daral bi yëpp sax baal laak ñëpp a ma bëgg daal. Papa Diallo di ma jàppale si sama liggéey. Mansour moom waxaale wu ma ko moo may calculer moo may fayeeku yow yaay sama sër yow laay yónni boutique ba. di ñaanal Mountaga lu mu mën ren yàlla na mën lu ko raw déwén yàlla na doon champion. yàlla na doon champion barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam man nag mënuma wax moo tax fii rek laay yem. waaw salaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu ñëpp daral bi man de yàgguma fee ñëw waaye Gris mi dama koy bàyyi yàlla rek keroog bu sama doom amee problème daka ko wax si saa sa lii ki xaaj jox ko te mënoon na yaayam ngi jaay fii ndox wala mi ngi jaay ceeb waaye xoolul loolu dama koy ñaana yaa ndamam yaa nekk ay ndam ba ay sëtam ñëpp fekke lii parce que ku baax la ku yaa mën a ñëw romb vif waaye defu ko dara bi ñëpp nag ñoom ñëpp nag ñu man mi fi mujjee ñam mel ni tey lan ma xam ñoom ñëpp jàmmalaa seex ñoom yàlla naka yàlla dolli jàmma ndamal yàlla nekkal ay ndam li nga bëgg yàlla na ko li nga xam yàlla dolli ko yàlla defal mënu maa wax nag maa ngi koy ñaanee ndamam lii mu nekk ay ndam ba mu jëm sa seen fu ñaan Gris nga sa France di bëri yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def kooku it mooy Mamadou ndeysaan moom it di mag ci Gris ndeysaan Mamadou yooyu yéen kat lañ mën a am ci yow yoo xam ne war ko mën a témoin ci Gris bàyyi askanu lamb. non maanaam na gën a góorgóorlu rek gën a yokku taxawaayam ci combat bi quoi parce que vraiment suñu rakk ju baax la ñoo nekk fii yàlla na ko yàlla lafal cat rek ca kaw ca kanam ñu ngi ci ginnaawam daal macha allah waaw yàlla na yàlla def jàmm ca kaw ca kanam ci lu baax incha allah. yo Allah waɗen barke eyyi moƴƴi ɗum noon waaw nga wax ci sa doom rek yéen a dem ci ginnaaw waaw muy Gris mu doon bëre fan yee suñu borom def ko ndam mu ne drapeau bi dama koy indi ñi nga xamante ni ñoom laa bokk eyyi min ne wawa wolof mbawmi pulaar ɗum noon min ñaganima mbo Allah yo Allah waɗ hen barke ko ɗum min ñaganimam da haal min ñaganima mbo yo Allah waɗ hen barke so woni barke yo ɓooy yo juut eyyi ko ɗum tan woni komin ñagantomo rokkam balɗe juɗɗe battane moƴƴe ko ɗum woni komin ñagantomo jërëjëf kontaan nañ waaw ndeysaan gis ngeen ko ginnaaw ba Gris daane amul frein ñëw ci dalal bi nga xamante ni daf fiy liggéey ànd ak ay mbokkam ay xaritam ñëw di wane drapeau bi ngir ñi nga xamante ni ñoo ko jàppale woon ci côté mobilisation daral bi fii ci Tëngéej la daral bi ndeysaan lii am na solo vraiment ça c'est beau ah. bu dégg na wolof. yo Allah waltir ci yàlla rokkuma ndam yaa barkel ne la Gris tey indil leen drapeau bi. wallahi bu bëree fan yi suñu borom defal ko ndam mu nekk mbégte ci yéen yëpp ban jàngat nga ci am. incha allah ñaan na ko bu baax yàlla yàgg am ndam. après Rasulullah kontaan nañu trop. yàlla yokk ci kontaan nañ ci yow. wallahi jërëjëf merci waay. ndeysaan am na solo waa daral bi ñëpp génn ñëw dooleel ki nga xamante ni mooy Gris borom Tëngéej borom jaaj si tey pël yi tukulóor yi ñëpp a génn ndeysaan c'est tet tey xaw ma am problème xaw ma Gris am problème bii mooy lan kii de man kii ñemee moo ko de kii de fii laay taxaw di ko xool man laa ilaha illallah ah saa yi daal moo yor bii ah lii am na solo de kon yii am na fii daal lu ne ngi fi ndeysaan
ndeysaan eyi min beltima fayida sabu ko neɗɗo daral nga te kadi alhamdulillah rabbil alamin ko ɓi daral nga sabu bammakko min gandi ɗum Saydou Bile gorko moƴƴo kara sira ja gamaji Allah waɗi ɗum ɗo daral ngal teddodira yimɓe sukaɓe ɗum kadi ko sukaɓe moƴƴi joguiɓe needi kankone kadi alhamdulillah rabbil alamin waɗi mbiriyagal o liiɓi yimɓe fof beltima ko daral ngal fof dañi hen ndam yo Allah ɓeyda heew liiɓa ha heew ha daña ko Modou Lo en dañi ko jarama ndeysaan ba tey ak Gris en mbaɗi duwa o aɗa hande dañde victoire ñiftaw mi anda ko jiɗɗon haale taw ka lawol tan jettamo addu drapeau ko jiɗɗon ɓeydade waaw leeral ko d'accord alhamdulillah ɗum ɗo ko yettude Allah nde tawno aɗa hande dañde ko wayni tawi koto batte niide aɗa wondi hen mi haala wolof wadde foof en keeƴa hen li sante yallah la li alhamdulillah li boko ame den ko yello par ce que denga juddo fekko li melni so yaay asabay dama xamul mbel sa yaay moo gën a baax wala sa papa moo gën a baax seede yàlla portable bi sonné na te nga yow nga ñëw wax sa yaay ak sa papa yëpp nekkuñu dara yaa gën a baax xam nga sa ndijaay xam nga sa papa xam nga ñëpp kon boo amee victoire li yàlla nga yàgg am victoire te yàlla nga yàgg am victoire te incha allah boo fàttewul ci kanam Saydou Bile fi nga teg sa tànk boo continuer incha allah victoire bi dana yàgg su ci yàlla andee fi nga teg sa tànk boo continuer incha allah toujours foo mën a dem rek da nga am victoire incha allah jarul sa am uti sëriñ sa jaru ko sa ñaan waajur yi rek loolu rek doy na sekk dégg nga te foo dem rek da nga am victoire incha allah loolu man maa ko wax soobee yàlla jërëjëf merci man jaaraam merci jaaraam. ndeysaan gars yi tey lu doy waar fii ci daralu Tëngéej bi Gris le grand champion na ko promoteur yi seet si waxtaan ak moom muy dugg ci mbokkam yi xarit yi dëkkandoo yi ñi nga xamante ni ñoo ko doon jàppale ci combat bi andil leen drapeau bi ndeysaan mi ngi def lu jafe seet tey jaaykatu xar yi jaaykatu nag yi jaaykatu bëy yi fii mooy base bi ah Gris ngi noonu di nuyoo ndeysaan fii muy la am solo ndeysaan papa ñu ngi leen di nuyu di leen ziar Gris dañoo ñëwoon jël si ko def ak moom interview ñu ne mënuñu fee jóge te duñ dem ci ki nga xamante ni mooy kilifa daral gi ndax kër boo fi ñëwee tamit jaaru na balaa ngaa ñibbi nga nuyu ki nga xamante ni mooy kilifa gi mu doon bëree fan yi passé suñu borom defal ko ndam mu ne ndam li ndamul waa daral bi la ndam bi nga xamante ni yow yaa jiite daral bi tamit sa ndam la ba tax na dañuy ñëw laaj leen seen xalaat ci seen doom seen jarwaat ci ki nga xamante ni moom mooy Gris ginnaaw bu ñu la nuyoo ba pare. suñu xalaat mooy dañu ko félicitation kontaan ci li ma am di ñaanal ko yàlla naka yàlla yàgg a jox ko loolu ak waa heure bu muy amee combat yàlla jàppale ko ma am ndam bi ma am suñu ndam la. boo kontaanee ñu kontaan boo fekkoon dañu ko daan duñu ko kenn du dem fii di wuri ci daral bi di kontaan kon nag jërë ngeen jëf ñu ngi koy ñaanal yàlla naka muuruloo yàlla naka yàgg am kay jërë ngeen jëf. amiin kontaan nañ ci yow. bu baax. kontaan nañ bu baax. ayca nijaay yow dégg li nga xamante ni suñu papa wax na ko Gris tamit ñëw déplacé wu ñëw di leen delloo njukkal. waaw loolu liñ koy dëggale rek mooy. bu jamono di dox da ngay dox ànd ak moom. dëgg la. lu xew lu ne dañ koy bëgg di ko bëggee. yàlla na ko yàlla yàgg a defal ndam. amiin yàlla na njiglaayam. bi jaay si du jot jërë ngeen jëf. jërëjëf papa kontaan nañ. ndeysaan
xar yaa ngi fi nag yaa ngi fi gileem yaa ngi fi ndeysaan anamu ma ne gis nga li ñuy def nii waaw ñii ñëpp a demoon stade ñëpp a demoon stade bàyyi fi xar yi dem moo tax il faut ñu def nii delloo leen njukkal parce que amuñ seen fay waa ji 4 bolok la ñuy joxoon dafa jeex ñu laajaat yeneen 4 laa ilaaha illallah billaay li ma di wax caaxaan de billaay wallaay taala ñu duy stade ba mu fees moo tax nag il faut ñu def nii sant leen gërëm leen billaay wallaay kon mënul ñàkk ay ca ba tey ki nga xamante ni moo yor seen kaddu Samba dañ lay nuyu parce que Gris da doon bëre fan yi ngeen bàyyi fa gétt gi dem ca stade ba ñëw supporter ko mu nekk loo xamante ne lu jafe la tey ñu ànd ak seen mbër mu indil leen drapeau bi waaw tey lan nga ci xalaat tey Gris dafa ñëw indil leen drapeau bi nee na drapeau bi moom du drapeau am. waaw macha allah alhamdulilah sant yàlla moom guerrier la moom wax dëgg yàlla alhamdulilah yal na ko yàlla may ndam rek yal na yàlla may mais nag wax dëgg yàlla alhamdulilah. mais seen diggante. waaw macha allah. tey ngeen nekk ci lu jëm ci wàllu jur. ku ne xam na jur boo ko yoree dafa laaj ngay toog ci wetam suuru làmb ja lan moo waral ngeen bàyyi seen yitte yëpp demee sax. waaw moo ko jaar nag wax dëgg yàlla moom mooy mag ju baax quoi ne champion la nag wallahi moo tax ñu jóg quoi taxaw si. waaw mais saa jur gi fu mu toll yow mën a war a seet. waaw jur gi moom mu ngi noonu rek. jur gi moom yombul waaw di nga am incha allah waaw. am nañ ndam ndam rek waaw waaw si yoon. xontu moom daa metti moom waaw xontu moom metti na moom macha allah. ma birisation daal waaw ñu ngi ñaanal mbër ay ndam rek yàlla na yàlla gën a sutura incha allah. daan gaa yaa ngi noonu xaritu Gris fan si club Gris ndeysaan waa daral bi gaa ya xar yaa ngi ni de wóoy tey Jàmmarloo TV dafa innové ñëw ci daral bi jël si Gris le grand champion doomu Tëngéej la su bëree mu neex bu bàkkoo mu neex di def mobilisation bu am solo ndeysaan daan amul fare ñëw di delloo njukkal waa daral bi gis naa fi xarit bu ne xar yaa ngi noonu jëlal ma pëli laa ilaha illallah ah ndeysaan gis nga gaa yaa ngi saafonteeg moom mënul ñàkk gaa yaa ngi wax ak moom ñu ngi lay ziar de. ñu ngi delloo gaa yi. yaa ngi ci kaw. mais ziar naa kontaan si mbir bi rek gaa yi. kontaan maa ngi lay jaajëfal. ndeysaan. ndeysaan. ayca président maa lay nuyu di la ziar Gris doon bëre fan yi daan ne drapeau bi soxloo ma ci dara waa gétt bi waa daral bi laa ko ñëw delloo ku ne tamit wax na taxaw gi ngay taxawee say doom say jarbaat ci daral bi dafa Gris ne faaw ñu ñëw fii sànni si ñaari kàddu lan nga xam ci Gris ak combat bi ak taxawaayam fii ci daral bi. gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonante bu tedd bi maa ngi kontaan lu wér a wér Gris suñu doom la maa ngi wax ci turu daral bi yëpp. lii ko dalee président ba ci suuf ñu ngi sant Gris suñu doom la papam ñoo àndoon li ñu tàggalee mooy lii tàggalee ñëpp mooy dee loolu mooy tàggalee nit loolu moo ñu tàggalee waaye nit ku baax la ku am jom la ku am pas-pas ku yëg nit ñun ñëpp papa lañ jag ñu ñoo jàpp comme papam la loolu la ñu defal nit ku baax la maa ngi koy sant ci turu daral bi di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yokk yéen waa Tingéej tamit ñu ngi leen di gërëm parce que yéen ñëpp ci jàpp du dara rek du kii ñun ñëpp ñoo ci jàpp boo résultat am ñu ngi koy ñaanal ndam di leen ñaanal yéen xale yi yàlla na leen ubbi defal leen lépp may leen njaboot bu barkeel wasalaam. eyyi ɗum noon mi salminimon hano feewi kadi on beltanama ko jaɓɗon koste mon garɗon haɗo e daral ngal Gris oɗo ko korko machallah kewɗo needi ardi ko fof min kam ɗum jeeɓatam membo ko kewɗo needi kanko e hoore makko kadi ko ɗum o tawi kadi ko ɓi galle mawɗo machallah cukalel e mawɗo fof rendi fondi ko neɗɗo moƴƴo kadi kala neɗɗo ne wawi wade aduna so ardini needi tan e wonde fof o dañi ko neɗɗo kewɗo needi machallah ko machallah eɗen ñaago Allah tan ko yo Allah townumo hawa towa yo hawre kalas modulo en o wonde o lappa e leydi ko ɗum ñaaguiɗen eyyi machallah loolu dégg naa ko nag yaa ngi noonu
nag yi de bu ma ci amoon benn may nga ma bii kon bii lan ma may ay yaa ko yóbbu ne xam naa ñëwee ma ko laay la xay la daa mel ne ci garage bi leen jëm nii ndeysaan Masya Allah ko weltare combat bi rek Masya Allah bis la fi reeree daa vraiment muy grand bi baax wax dëgg yàlla. ñëwal nii sax demal noonu si wetam. yaa ma koy présenté après nga jox ko mu wax. waaw dama la koy présenté parce que suñu grand bu baax la. suñu grand bu baax la ñoo bokk liggéey bi fii. mais vraiment jàppee nañu rek. dañuy jàppale si bépp côté. jouru combat bi man ba ma koy gis. ndeysaan dama ko ñeental. gis ni muy def. si combat bi vraiment. billaay walaay jàpp si combat bi bu baax a baax jàpp na si combat bi bu baax dañ koy sant du koy gërëm te dañ koy jox na moom mu wax si turu buuse yi quoi waaw moom mooy yow kii bétuwaar bi mu wax si quoi vraiment ñu sant leen gërëm leen ko adi fof assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini moon boni fof inde mum e yettode mum ko adi fof ko wona Allah fof ko mere aduna ko jikki lakara ko jikki mbo jikki woppan mbo jikkana woppan mbo jikki mum haala jikki sawtako jikki mum sago Giri mi muy Thierno Mountaga Ba man ñëw naa fii may yeewu suba duma am ndekki xaw ma fan la may ndekki di jóge moom mooy fay defarukatu ndekki bi indil ma ko bu mu yegg si ma ndekki su ma laajee sax dafa ni borom dafa ni mu ma ko wax mooy Thierno mi su ma sañoon fépp fu mu taxaw bis bi mu doon bëre bu doon rek amoon na ni mu demee man maa naroon a sëgg ma bëre barke sëñ Babacar Si te li ma jaar ci làmba yegg seegu fa te xam naa ko man dama ko doon si sama papa waaw dama dem alxuraan dellu si waat mais nga xam ne boo fekkee sa papa di sàcc sax nga jéem a sàcc dara ñu xam ne bu ñu waxee ñu naan waaw kii ngay diw sàcc la woon mais jéem na sàcc dama koo donn jaar naa ci jaar ci ba sonn ci làmb tugalóor mais ma dellu si waat yàlla indi ma fii amul teraanga bi ma deful kii li mu am yàllaa ko jox mais xolam moo koy jox ak ñaari waajuram fi la nekkoon waajuram gu góor fi la nekkoon amul lu ñu defalul lépp liñ fi am ginnaaw yàlla ak yeneen bi ñoom la maa ngi ñaan yàlla yal na ko yàlla jëmale kanam mu jëmale mboolee mi julli yëpp kanam te lépp yàlla bu ci cat dugg waaw ñi fi nekk doon ay buuse ñoom ñëpp seeni xol a ngi ci kontaan nañ ci ñoom am ñi nga xam ne bëggoon nañ dem mais dañoo mënul taxaw jàkkaarloog moom muy bëre xam nañu bu ñu kiyee dañuy jéem a wàcc termine bi loolu moo tax demuñu mais man dama risque dem rek def mais macha allah xale yi fi taxaw yëpp ñoom ñëpp macha allah yal na leen yàlla rafet cat jërë ngeen salaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp waaw suñu mbër mi ngeen may si laaj waaw bu waaj baax na borom baax la waaw dara jom ko ci làmb nag dara jom ko ndax waaj baax la xolam mën na ko may lu ne te ku lay la ku tabe la léegi li ma si kay gi ñu ñokk Ablaye Ndiaye combat grand combat Ablaye Ndiaye doomu rebel bi mais loolu lamb la de lamb du ko dàq ñoom la grand combat la ilaha illallah nekk na promoteur nañu ko tëgg ku ko tëgg doo perdre de Ablaye Ndiaye giri combat du ko dàq mais gars yi li ñuy wax lambalu dëgg nga de loolu dëgg la de waaw li mooy lambalu ndeysaan mu ñëw
ndeysaan siyaar naa la grand bi. waaw maa ngi siyaar na ngay tey. gars yi ne nañ combat bi dañ koy jàpp. moom moo engagé Tissé Di ak leneen ak leneen. ba tax na buñ daanee ba pare dañ lay indi drapeau bi daal lay delloo njukkal. ñu ngi lay nuyu di la siyaar nga defal ñu témoignage ci Gris ak lamb coono yi ngeen ci def gis nga ñu ngi lay siyaar. waaw ñu ngi lay doon siyaar bu baax a baax. waaw man maa ngi tudd Issa Ndiaye. mais kii daa doon jëmm joo xam ne si ñun duñ ko présenté ci daral bi. ndax maanaam même bu dul sport bi mu nekk sax taxawaayam ci daral gi rek dafa romb fi nga xam ne fa la nekk. moo tax boobu bis bu amee bis dañuy boole liñ am ak li ñu amut lépp boole ñu neex li ñu naqar lépp jàpp ci bisam ndax bisam maanaam mooy suñ bis ndax moom du xeebal kenn bisam te xeebul li commencé ci ndaw ba ci mag tey fii mu nekk si daral gi xeebul ndaw ba si mag léppam lu nit nekk lu mu tuuti tuuti ma nga ca te dafa nekk suñ bokkum taalibe moo xam ne si nag moom foofu moom mënu ma fee wax sax waaw moo tax combat bi bi mu ko jëlee wax ñu ko ñu ne kii kat comme que suñu wóolare te ñu nag moom ñoo nekk chaque jour te gis actu rafet yi mi def kon daal lu mu tuuti tuuti moom danañ ci jàpp te incha allah yeneen combat yi ñëw ci kanam sax mooy dàq ndax bii nii tàmbali la rek mais incha allah li ci kanam moom li ñu ko sas mooy na entraîner rek même ba li ci des mu bàyyi ko ci ñun incha allah waaw di ñaanal nag ndam li jikko kontaan nañ bu baax a baax a baax di ñaanal ndam li jikko nag ba yeneen i ndam topp si incha allah jaajëf man tamit foo ma sànni si yenn kaddu rek foo ma sànni si kaddu tuuti ndax kii tamit ku baax la mooy suñu commerçant bu mag doo fi ñëw jël si dara boobu ne la déedéet wala demee na noonu bis bu ñëwee tamit di nga expliqué grand combat suñu grand bi def ne incha allah rabi dinaa si def sama loxo te def na si loxoom ba ñëpp xam ne def na si loxoom ndax Tissé Di jàpp na si bu baax a baax ñu koy ñaan yàlla yokk ko moom it ba mu yëg ko mu yàgg fi nekk tamit di def social bu muy def kii nag sama grand frère la bëgg moon wax ndax mënu ma ko mais kii moom bu ñëwee moom foo mu wax ndax ku baax la nit ku bëri yërmande la billaahi wallaahi di ngay ñaanal rek mu yokk ba yëg ko jërëjëf ku baax Saalum ba toppale ñu dem Saalum laa ilaha illallah yal na ko yàlla may ndam ci amiin bëgg a àgg yal na fa àgg ci merci kontaan na ñun ñëpp jërëjëf waay maire tey Gris daf laa andil drapeau bi ndax nee na ay yaayam ngeen ay tantaam ngeen lu muy def ngeen jàpp si te mu ne suñu goro la en même temps suñu grand frère moom mooy denc doomam ndeysaan loolu am na solo voilà moom yan kàddu nga nu mën a wax ci Gris ak xanaa baax rek ñoom xale yu daral yi rawatina waa kër Seydou Bilal xale yu baax lañ bañ naa ko ba damaa yëkkati sama doom jox leen ndax seenug baax rawatina Bilal sama gora rawatina nag ñoom nii sama gone yi xam ne ñoo topp ci Bilal ak i magam ak i rakam ñoom ñëpp baax lañ def man yar laa xam ci ñoom ak i teggin ak nangoo liggéey ak jàpp seen njàmbur ak respecté mag loolu laa xam ci ñoom yàlla na ni yàlla defal fan bu gudd ak wér gi yaram Gris tim lii mu def nii yàlla na ko yàlla jëmee kanam ci barke Seydina moom te bu ko jëmee kanam mu jariñoo ko ci barke Seydina. yaay seen yaay seen goro. waaw amul beneen bu fa des nga dencal. kay. grand maa lay ziar. waaw yaa ngi ziar. yaa ngi ne mënuñu dugg fii ba génn duñ wax ak yow ndax da ngaa jàpp ci combat bi. waaw te ñu def sa loxo bi. waaw loolu dëgg la. combat fan yi daan waaw loolu dëgg la Gris dafa nekk sunu waay te dafa baax yaatal ñu fépp fii ñu bokk nekk fi wax dëgg yàlla jàmm la nga xamee borom fii dañu nuyu te borom baax la moo tax it ba mu dem ji bëri ji di combat bi dañ koy ñaanal yàlla dimbale bi mu daan moo tax ñu ñaanal ko ba ngeen ñëwee fii dañoo ne Gris yàlla am ndam ci combat bi ay ndam yi ndam ñu ngi koy ñaanal mu gën a jëm ca kanam nag waaw incha allah ndax suñu waay la quoi waaw wax dëgg yàlla may nañu jàmm ñun ñëpp amul benn problème saa yu rambe nuyoo ñi am jàmm ñun loolu wax dëgg yàlla baax laa ko xamee